mi ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye joxe xalaatam ci li xew ci jàppuk Ahmed Suzanne Camara ba loola jàllee nag ay mbokkam ñoom génn nañ di tinu ak di ñaan daal ñu jéggal Ahmed Suzanne Camara ndax dafa juum. man suma tool laa yendu ba 6 heures laa ñëw yëguma woon sax li xew Ahmed Suzanne nag man maay nijaayam maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay Ahmed Suzanne bi mu feree la ñëw suñu kër xamul sax kër papaam man maay nijaayam yar ko si yar bu normal man politique naa def naa lépp mais tey li may wax nii pour nit ñi dégg ko damay jéggalu président de la république Diomaye di jéggalu Sonko premier ministre ci li Amath wax nit la te dafa juub man nijaayam ànduma ci parce que institution dañ koy respecté ñooy président de la république yàlla moo leen fal ay sénégalais ñoo leen fal avec 54% mu Sonko doon premier ministre moom it xeex ñëpp nangu ko man de nangu naa ko xeex nañ ak lu mën a doon jàll dimbale na leen jox na leen ndam. wala mii noonu Assane ginnaaw nag bi li xewee moom Cheikh Bara ci boppam bari na ay critique ci internet bi ginnaaw génnam jëlee. ndax jàpp na ni daal génn bi génn njuumte la. donte ne famille moom bi ñu génnee jéem a ñëw utal lay li mu wax ak di dugg ci ay loi ki constitution ak institution mais daal li ñu def mooy jéggalu ak di ñaan daal ak tinu ak woyafal donte ne moom Cheikh Bara nee na peut-être lii daal waree si woon a jàpp ab opposant. waaw am na solo Cheikh Bara kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. léegi ñi nga xamante ni ñoo bokk APR moom bu leen neexee mën nañ koo yëkkati. maa ngi gis ñu koy partagé. waaw ñu ngi partagé Cheikh Bara mais dama ne mën nañoo yëkkati kàddu yooyu wax ni lii dara nekku ci. maa ngi si woon hélas sax benn vidéo rek waa ji daan ni kii daal li mu wax kiiwut na diw day nangam rek. waaw mënut a wax ji. léegi man mii nga xamante ni mayit man damaa ñëw rek pour Sénégal. yow waaw bu ma neexoon mën naa koo wax man damaa ànd it moom it te nit ñi mën nañ ma koo nangul. waaw mais Cheikh Bara Ndiaye dafa bokk ci mbir maam wax ji dafa dal ci kawam. dañ ko cee boole. sosaan da ko wax moom Cheikh Bara. ok ndax Cheikh Bara dafa ñëw nii kat ñii laay àndal jàppale leen jël ay millions def ko ci campagne wër dëkk wër àll bi ni fal leen ñii. fal leen ñu fu mu dem daani bu ngeen ñu falee nit ñi fal leen kon kàddu yi ñu yëkkati ci moom lañ ko jëmale ci la bokk te moom ab sëriñ la. kon loolu rek mën naa tax ñu war a mën a arrêté waa ji ndax ab sëriñ la. te moom nee na bu fekkoon ni sosaan ab sëriñ la ko wax. moom mu daal ci kaw sosaan. wala mu wax ko ab xalifa général mais Diomaye nag ab président la ñuy tey sën la kon sosaan mën na ko yëkkati kàddu yooyu teg ko. waaw kon nag ginnaaw nag loolu mu si gis nag en tant que intellectuel en tant que it doomu daara. te it yebal nañu si constitution bi nee na loolu amu fa. foo xamante ni mën ngaa bañ a wax Diomaye lu la neex loolu amu fa. maanaam lu la neex man fi nii ma toogoon ne ma neexal rek mën naa maa tàmbalee daaj ji bu ma noppee kii ma. mu soutenir ma moom Cheikh Bara. yow mi waaw. booy daj mu lay soutenir. nee na loolu amut si constitution bi amut lu défendre foofu président Diomaye ba kenn mënu ko wax loolu ndax nee na wax jooju maam dara nekku si. bu fekkoon ab sëriñ lañ ko wax mu mën a metti mais ab président lañ ko wax. waaw bu fekkoon ni ku demee ni. est-ce que daa jàpp ne rek kay Suzanne jërta arrêté. ji ko may benn importance bi gis nga Suzanne li mu wax dani bu fekkoon ne ab sëriñ lañ ko demee ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly lañ ko wax. waaw wala ñu wax ku demee ni sëñ Cheikh Thioro. wala ñu wax ku demee ni Diouf Lambaye. wala ñu wax ku demee ni sëriñ Assane Mbacké. waaw wala sëriñu procès boobaa lay metti su boobaa moom Cheikh Bara dana jóg. xeex ak moom. waaw mais waxu ko ñooñu ab président la ko wax kon jurut suñu si xataraay wax dëgg yàlla. en tout cas daal ginnaaw ci la bokk daal. mais président dafa am yu bëri yu ko couvrir de. mais nee na loolu couvriru ko. yabal nañu fa demal nga liire ko. article 80 de man laa xamoon ñu ni. moom daal nee na bu ngeen demee xooli mooy wattu président. nee na bu ngeen demee xooli ko du ngeen ko fa fekk. te ginnaaw nag ci mbir mi la bokk moom am na droit wax ci mbir mi la bokk ñoom la ñoomu neen la man moom wax dëgg yàlla duma si kii. yow nee woon ci nga bokk kon que da ngaa war a wax yéen i neen la nu ni neen nga war a wax. de man léegi man lu ma la yow wax nee woon ci nga bokk. loolu laa la waxoon mais li laa waxaat del wax li may mujj a jàpp son yi del wax dee jàpp li may mujj a wax. waaw parce que xam nga da nga ne man ci laa bokk tey boo ñëwee ni ñoomi nee na. ñoomu neen da la ngaa war a wax tey nu ni nee na. alaaj xam nga Assane vraiment day déconné. jàppal ci lim la mujj. nu ni nee na daa war a wax nu ni nee na. déedéet jàpp ci li mën a mujj wax. d'accord waaw man da démb nee naa. kon yar bi daal da koo jël door ko ci biiram. démb ndeysaan góor gi si Louga. mi ngi wax naan Cheikh Bara il faut que ñi muy àndal di ko dimbali mu leen di woo di leen tàggu balaa woote wala buy wax wala buy dem sorti wala buy dem émission am ñu mu si waxtaanal.
si laa gis benn waaye dugal ko si groupe WhatsApp daal ni sant Sa Ndiogou moom Sa Ndiogou xel mi mu am Sa Ndiogou ni mu def ñu xam ne ay waxam mënoo see génn daanaka njuum te da koy segg day def nangam léegi Sa Ndiogou nan la bàyyee Cheikh Bara muy wax yi te mënu ko see conseil ma ne ko xaj na ñun xamuñu xam nga ñi nga xam ne ñu ngi nekk si sori xamuñu ba xam Sa Ndiogou ak Cheikh Bara fu ñu toll ñu ngi déggante xamuñu ba xam ñu ngi waxtaan xamuñu mais nag boo nee si Sa Ndiogou rek ni Cheikh Bara xaj na moo tax ñu yaakaar ni ay conseil mën na see am en tout cas daal mi ngi noonu Sénégal a ngi noonu sa li des bari na nañu waxtaan poste yaa ngi fi ñi ngi digloo waaye gis nga Babacar Mbuubi Assane looy wut ci poste yi doobee yow ku la laaj ci poste ñun ñu ngi ci sosaan loo wut ci poste gaay gi war a gaaw kat waaw yeex loolu waaye mais jàll fal nañ 80 daara yi ñëwaguñ imaam Dramé ak yow loo bëgg wax da ngaa bëgg wax ne wax ji poste yi la déet pas poste yi sax waaye waaw Babacar Mbuub nee na léegi ma tàmbalee yëngal Babacar kan Mbuub neen day yëngal nee léegi ma tàmbalee yëngal ndax sama yooyu maa ngi yónnee léegi tontu wuñ bon waaw moo la ko wax wala ci penc bi la ko penc mi mu ni léegi ma yëngal noonu la ko waxee ala déglu Assane moom nii la ko waxee léegi mu commencé yëngal ndax woowuñu nee na bind naa Jomaay ba sonn tontu ma bind naa Sonko ba sonn te nee nañ ma Sonko diglu na ko waaye tontuwu ma léegi ma yëngal waaw maa ngi seen kaw nag jot na sëkk te moom xam naa ni la taxoon fii xam nga ni poste bi ñu waxoon dañ ne dem sëriñ si am ñu dëgg lëkkaleeg sëriñ si gis nañ ministre de l'intérieur ba léegi moom mooy dem si sëriñ si te ñoom wax dëgg yàlla wutoon nañ ay sëriñ si loolu ab poste la waaw ana ministre pare ngay xëy ana ministre de l'intérieur non loolu ñoom ñoo ko waxoon ñoom ñoo ne woon danañ wut kuréel goo xamante ni ñooy dem si kilifa yi diine yi natt budget bi dem si màggal yee gàmm yi ñoom ñu dem jënd seen i jasineer ñawlu ko ay garam bu yu bees tàq ba pare ñu yeexal affaire bi dañoo war a gaaw ñii seen jasineer mais lii lépp yaa ko wax mais waxuñu ko ñoom ma ni dañ leen ko war a jox ñoom Cheikh Bara ak Imam Dramé ak moom Babacar Mbuub ak ñooñu buñ ko deful ba seen garam bu yi màggal jot dañ koy solaat nañ ko gaaw balaa màggal gi ndax ñoom ñu def délégation mën a dem toog ci kaw ak sëriñ si loolu daa neex de toog ci kaw ñu ni délégation bi ñoo ñëw ñooy gouvernement bi loolu dafa neex joxal hélas Ndiogou Cheikh Bara déglu nañu